gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg lépp ak Sëriñ Baara loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal Sëriñ Baara ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñoo ngi am mbégte madame le gouverneur nekk délégation bàyyi ko ci Serigne Moustapha Xalif Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bàyyi ko Mbàkke Kajoor ñu ñëw ànd ak Serigne Bara mu Serigne Abdou Lahad Serigne Khadim Moustahine di xalif Serigne Moustahine Bara Serigne Sidi Mbacke Abdoul Aziz deuxième adjoint au maire Touba ñu ñëw fekk fi Alaaji Madieye Fall mi nga xam ni moo yore fédération daayira njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nga xam ne at mu nekk moo ñuy dalal ci këram berndeel mboolem njaboot gi kon ñu ngi koy nuyu Alaaji Madieye te di la sant di la ñaanal yàlla ak sëñ Abdou Aziz Sall moom mi nga xam ni moom itam mooy njëwriñu sëñ Abdou Karim Abdou Aziz waaye ñu ñëw fekkoog waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha ndax xam ngeen ni madame le gouverneur Cheikh Moustapha premier xalif Cheikhul Khadim ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi ñuy fàttali ñoo bokk ndey ak baay ñaari kër yooyu muy Darou Khoudoss ak Guy Mbind Mbacke Kajoor ku ci mag yaay nekk kilifa ka ca des tey nag Baye Ahmadou Makhtar mooy xalifi bi mooy suñu waajur moo tax lépp lu ñuy def dañ koy ànd ak njabootu Cheikh Moustapha moo tax Baye Samba Fall ànd ak fédération mbooleem njabootu Cheikh Moustapha ak suñu Omar Sey mi représenté waa kër sëñ Mbacke Madina ñoom ñëpp ñëw ànd ñun ci liggéey bi teewal fii sëñ Jili mu sëñ Mbacke Madina ak sëñ Xaadim mu sëñ Mbacke Soxna Lo Moustapha Tine sëñ Abdou Lahad mu sëñ Abdou Aziz Bara di chef du village bu Mbacke Kajoor sëñ Abibu Mbacke mu sëñ Cheikh Kajoor sëñ Cheikh Kajoor imaamu Mbacke Kajoor moom it ñëw na sëriñ maam Cheikh Mbacke président AES ñëw teewal fi sëñ Saliou xalifa sëñ Xalim Awa Ba sëñ Modou Baram sëñ Cheikh Thioro sëñ Modou Guèye Fall Alaaji Jaaja Mbay moom itam di kenn ci kër gi daan ànd ak suñu waajur yu liggéey ba tey mu ànd ñun ci liggéey bi di la ñaanal Alaaji Jaaja nga yàgg fi lool ci wér barke Cheikh Khadim sëñ Fallou Mbacke sëñ Ahmed ñëw teewal fii sëñ Lamine xalifa sëñ Ahmed sëñ Cheikh Mariam ak sëñ Bassirou Khoudia ànd ak sëñ Mame Bara Mbacke mu sëñ Moustapha Abdoul Aziz sëñ Moustapha Diaw waa kër sëñ Mat Diaw Waalo ñoom it def nañu délégation ñëw teew fi ma ànd ak ñi nga xam ne nag dañoo bokk ak ñun ci biir liggéey bi di monsieur le maire Mamour Sylla ak Samb secrétaire bi Ousmane Diouf ak sëñ Mbacke Dieng ak ñi may coordonneel presse bi fii ci Louga muy Omar Kayre ak Thierno Fall madame le gouverneur ñu ñëw ci turu sëñ Moustapha ak Baye Ahmadou Makhtar waaye ci ndigal ak njiitul sëñ Touba Cheikh Ahmadou Mountakha ndax bis bi bisam la moo koy jiite moo ci joxe ndigal lépp lu ñuy def ci yoon wi moom lañ koy defal ndax mooy sëñ Touba lu sëñ Touba bàyyi moo ko yilif ku mu bàyyi moo la yilif kon ñu ngi lay nuyu turam te di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér di nuyu monsieur le préfet Ousseynou Mbaye moom itam di suñu xarit bu yàgg ñu sant yàlla bi ñu ko indee ci suñu wet ñu ànd liggéey bi nuyu Ahmadou Cheikhou lii moom it su préfet di leen ñaanal yàlla fas yéene ànd ak ñoom ni ñu ko sant jàppale leen ci liggéey bi ndax ñun ak yéen ñoo bokk njaboot gi ñoo bokk liggéey bi te rafetal ngeen ko bu baax kon ñi ngi leen di dalal di leen ñaanal yàlla may leen ndam ak tawféex ci liggéey bi di nuyu moo commandant ki nga xam ne moo représenté compagnie Nord ak mboolem chef de service yëpp muy sapeurs-pompiers service d'hygiène hydraulique Sénélec santé ONAS Eaux et Forêts
CSA ak ñi nga xam ñi ngi fi bëgguma lim di bàyyi kenn di yeesal ay cant ak i ngërëm ci ñoom madame le gouverneur wax dëgg yàlla jàpp naa ne bii mooy fanweeri at ak benn ñu nekk ci Magalu Mbàkke yow di jiite organisation bi te ku yokk xam nga ku wàññeeku xam nga waaye ak mu ñëw gën a yomb ci ñun ndax yàlla ak seen taxawaay ak chef de service régionaux yi ak départementaux yi ak locaux yi ndax kenn ku nekk ci ñoom dafay mel ni bisu boppam da ko def muy bisu boppam ba tax na dañ ci feeñal seen yéene boo déggee waxee ni sax yépp daf cee feeñ sëñ Fall lépp da cay feeñ kon maa ngi lay seereel ci turu sëñ Moustapha ak njaboot gi sant bu ñu sant ci taxawaay bi nga xam ni ñu ngi koy taxaw ci wetu njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di ko taxaw ci njabootu ci wetu kilifa yi diine yi nga xam ñu ngi ci région de Louga loolu lépp nag su amee seeni kilifa ñu leen dooleel mbaa ñu jox leen digal bu ngeen mën koo def kon sëñ Moustapha mi ngi yóbbante ay ñaan ci autorités yi nga xam ñoom ñëpp ñu bees lañ muy ministère de l'Intérieur jaare ko ci moom premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñaanal leen yàlla suñu borom may leen ndam ba yan bii ñu leen yan yaakaar ko ci ñoom yaakaar ji bañ a tas bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam di bëgg a am tuuti lu ma leeral ci wàll jëm ci wàllu gendarmerie maanaam barrière yi nga xam ne moom la ñu sàkk woon dañ daan wax naan yéen ñi yor wàllu sécurité daanaka duñ leen digal ndax loolu ngeen di jàng dañ leen bàyyi seen bopp ndax xam ngeen li war xam ngeen ni ngeen sécuriser nit ñi moo tax daanaka détails yu bari duñu ci bëgg a dugg hydraulique itam wadd li ñuy soxla mooy waxoon nañ ko keroog dañoo bëgg su ngeen mënee yebal koo xam ni day bokk ci yéen ñëw ci suñu wet ñun di ñu déglu dina am solo lool ndax daaw am na ay camions yu ñëw man ma jot ci ñoom sax dafa mujj jafe ci man te loolu yaakaar naa wër sa jafe ma bëggoon su fa amee ñu fa mën a nekk nga xam dañuy ànd ak ñoom di liggéey du wàññi dara Sénégal itam dañoo am extension bu ñu demandé woon am na ñetti at boobaag léegi 3 kilomètres la ni ko monsieur le maire waxee nga xam ni dañ doon bëgg kër yu yees yi fa nekk courant bi mën a àgg ci ñoom loolu daal mooy li nga xam ni noté woon naa ko ci fànn yi bëggan ko cee dolli ñaareel ba mooy Sonatel jàgg moom woo na ma ak ku ñuy wax Abdoulaye Jaxate ni li ñu defoon daaw lépp incha allah fas nañ ko yéenee yokk ñoom sax ñooy soññee far ci bis bi kon loolu mooy li nga xam ni bëggoon naa ko ci leeral ci bis bi nga xam ni bis bu màgg la ni ma ko waxee ci njàlbeen di bisu faj aajo di bisu tawféex di bisu ndimbal ñu ciy fàttaliku gën ak àddina Cheikh Mouhamadul Amin ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nga xam ne mooy ñetteelu doomu Cheikhul Khadim feeñe ci Touba mel na moom dong itam moo feeñe ci njabootu sëriñ bi góor ñi ci Touba foofu ñu denc sëriñ bi foofu la gënee àddina muy nit koo xam ni suñu borom dafa am lu mu dëxëñ ci moom nga xam ni sëriñ bi secret yëpp yu baatin yi ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara la ko denc ci la ko dëxiñ muy mbir moo xam ni lu doy waar la kere bi mu feeñee ci àddina da koo jël foofu kër sëñ Touba la woon ci kër gi la bokkoon di dox diggante penk ak soow naan ki nga xam ni ñi bëgg na àgg ci seen borom li leen tënkoon bu mun ñoo àgg ki dagg jéng yooyu agsi na ànd ak mbégte moo xam ne ku xool kanamam da ngay gis sëñ mbégte mu mag ci kanam Cheikhul Khadim ndax sëñ Bara maanaam nitu yàlla suy ñëw ci àddina day tànn ak njabootam nitu yàlla ku mën di doon xut bu samaan day tànn ay njabootam ci góor yàlla yi nga xam ne góor yàlla yi démb lañu woon ndax kenn ku nekk dina am fu mu la féete ci sa liggéey dina am lu mu la yanoon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nag fi mu féete woon sëriñ bi mooy yanal ko lépp loo xam ne tiis la wala balaa bu dem ci jaam yi boo demee ci xasida ak mu nawee bun yàlla maam Cheikh yaa ngi ko fay gis mu naan yàlla suñu borom lépp loo xam ne musiba la wala tiis la wala balaa na ñëw ci sama jëmm ji seey ci man te jaam yi mucc foofu la féete woon sëriñ bi nga xam ne am na bis boo xam ne ci njaareem 1918 am na grippe espagnole bu xewoon jàpp naa ni sëñ bi am na lu mu ca wax ni bu du woon Mouhamadou Lamine Sam bu du woon Mouhamadou Lamine Sam moom de bu fi dee bàyyi kenn itam li mu fi bàyyi du des peste boobu mu ni grippe boobu
su fi dee bàyyi kenn nit ñam fay bàyyi du des waaye mët la mi sàmm dox na suñu diggante ak moom foofu la féete woon sëriñ bi jëmm jooju nag moom la ñuy màggal incha allah ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru jumaadal ula ren incha allah muy dëppoog benn fan ci weeru décembre. fi ñu koy defee wax naa ko Mbàkke Kajoor foofu la sëriñ bi yeesale sunna Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam nga xam ni sëriñ bi maanaam amul ab tarixa waxu ko bindu ko fenn waaye da doon yeesalaat sunna Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon mbirum sëriñ bi lu bokkul ci sunna bokkul ci sëriñ bi lu génn sunna génn mbirum sëriñ bi loolu la doon yeesal am ñu jaayante ak moom foofu ba ñibbi Daaru Salaam ñibbi Mbàkke Bawol ba mu sañc Daaru Salaam ba sañc Touba keroog ci bis bi la leen woo ñoom ñëpp ni leen li ngeen ruuj seen borom gan gi ñëw andi na leen ko kon bis boobu la ñuy fàttaliku di fàttaliku foofu ñu Mbàkke Kajoor nga xam ni fa la sëriñ bi yeesale fa la lépp soxla ko itam ndax Lat Joor 1886 fekk na foofu sëriñ bi taawam soxna Faat Ja foofu la gënee àddina ki Maam Mor Anta Sali mujj a gis ci njaboot muy sëñ Cheikh Absa maanaam sëñ Cheikh Jawrel foofu la gënee àddina ndax sëñ Masamba Maam Mor Anta Sali jotu ko gis ki mujj a gis mooy sëñ Cheikh Absa foofu la gënee àddina bari na yu xew ci Mbàkke Kajoor goo xam ne mooy taal bu ñu taal ci yoonu murit foofu la soxle ko ki jëkk a jokk ci sëriñ bi itam foofu la faatoo fa lañ ko rob muy sëñ Adama Gueye Cheikh Sidi Mokhtar foofu la gënee àddina sëñ Baara mii 1912 la ko sëñ Touba yebal foofu jaarle ko sëñ Amar Fall Mbàkke mu ñëw sanc Mbàkke Kajoor foofu la génne àddina 1136 kon dëkk la boo xam ni dëkku diine la dëkku cosaan la waaye moo nekk université bi gën a mag mais palais de justice la woon itam ndax Maam Mor Anta Sali foofu la daan àtte la Lat Joor kon foofu mooy fi nga xam ne fi la ñuy wootee màggal gi bis bi itam lii moo ko waral li ma wax ci ak njëlbéen itam màggal yi am na ñuy wax sax ni màggal yi dafa bari na naam waaye xew-xew yi nga xam ni seen njariñ ca ëllëg bariwul amul solo ñoo gën a bari màggal yi xew-xew yi nga xam ni amul solo amul njariñ ëllëg moo gën a bari màggal yi te màggal yi ak ñaan la dañuy ñaanal ki nga xam ni moom la ñuy wooteel ndax yonent bi alayhi salaatu wax na ni nit su bàyyee ak njabootam nit su faatoo jëfam yépp dafay dagg ba mu des nga bàyyi njaboot gu lay ñaanal wala nga jëf li ñuy wax sadaxat jaariya def loo xam ni saa su nekk nit ñi dañ koy jariñoo mu lay fekk fa nga nekk loolu mooy sababu ñuy màggal woote ko di ci ñaanal Cheikh Mouhamadou Ba di ci ñaanal jullit yëpp ñaareel ba mooy waxtaane ay jikkoom ndax jamono yàqu na yàqu goo xam ni suñu delloo ci mag ñi xool seen i jikkoo ak seen ngëm yàlla ak seenu dëgg ak seenu jub ñëpp roy leen lu bari mën naa defaru loolu moo ko waral li ma wax ci njëlbéen fii ndax Senghor wax na ni mas naa dégg mu wax ni occidentaux yi dañ ko laaj ni ko yéen waa Afrique lu tax ngeen des ginnaaw ci wàllu koom-koom mun leen suñu kilifa yi diine yi li ñu jàngal mooy suñu ngor ak suñu diine moom lañ jiital ci am-amu àddina suñu jàngee seen ngor nag ak seen diine ak seenu dëgg ak seen nangoo liggéey ak xool naka la ñuy jëflante yaakaar naa ni ku ci roy di nga sa jikko dina baax ndax kii ñu fàttali bu Cheikh Mouhamadou Bara ab tailleur la woon da daan ñawal boppam ci loxoom ministre la woon da daan daaj ay néeg ay fauteuil ay lépp la daan defar ci loxol boppam li ñu ci daan wane mooy nit dafa war a liggéey te njaboot gi bàyyi lépp ci loolu la ñu tënku kon yooyu yu mel noonu moo tax ñuy fàttaliku màggal di fàttaliku seen jëmm yi ngir mën ko jariñoo mu amal ñu njariñ kon ñi ngi sant madame le gouverneur di ñaan yàlla suñu borom ñu àgg ci jàmm tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin te noonu la ñu ko yaakaar itam di la sant sa santu bopp ndax sëñ Sidi bi may wax ni ma nañ lay félicité parce que ku dugg ci gouvernance bi gis ni nga ko réflexionné ak ni nga def li ala jaajee wax ci kilifa ak jigéen xam naa moo ci feeñ kon ñu ngi lay sant ci loolu di lay encouragé itam di la gërëm di la ñaanal yàlla dimbali la yàlla dëgëral la te lii rek mooy li am solo ndax mbir bu ñu la ko dénkee yàlla la ma waxoon yonent yi xusu ma ati naa ko bi xuwa bu ñu la joxee service da nga koy téye ak sa fukki loxo jox ko ak xam jox ko gëddaam ndax ñoom ñooy suñu royuwaay kon ñu ngi sant bu baax di gërëm di wax ni wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg lépp ak Sëriñ Baara loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal Sëriñ Baara ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara